ndeke nag am na caay-caay gu metti goo xam ne am na fa ñu dem déglu ay dëtt dellu si waat. am na ay Mamadou Sène yoo xam ne sax dañ cee def leneen dañuy ñëw ne la wutal 10 personnes yoo xam ne da nga naan da nga leen di jox 200 000 10 personnes yooyu dinañ signé 2 millions mais boo ñëwee 200 000 lañ leen di jox bu ñu génne bu ko defee ki ci des daal di responsable bi daal di jël dugal ci poche xam nga ko deful dara nga woo ko ne ko kaay ñu jox la 200 000 day ñëw te xamul ni signature am 2 millions la te loolu commencé nañ ko découvrir xat woo ay nit yoo xam ne dañ la naan yow yoral nga dee 2 millions ñu ne man 200 000 lañ ma jox te fekk na sa signature nga fa léegi nga naan di woo ma woon nag benn xale bu góor la yónni woon nag nangam ak nangam waaye xam nga police Sénégal ñoom fi mu nekk dañuy door a ab liggéey man askan wi ma bokk mën nañoo maye lu ne ci àddina waaye boo leen yoralee ñaar dërëm c'est-à-dire da ngay maye million mais di fayeeku ñaar dërëm waaw man ci askan woowu laa bokk. voilà mi ngi noonu Assane muy mbir mu yéeme moo xam ne bi mu ñëwee la ma waxoon ma nga ci nee na fayeeku rek laa man jox nañ ma lu ma maîtriser li doy waar nag mooy bu ñu gisee kenn ba woo ko kër son bu kat dañoo gis ni war ngaa fay fii si DER 2 millions wala 5 millions ñu ne aw ma fu bopp bor de luñ la lebaloon mu ni ñaari téeméer lañ ma lebal wala ñaari junni lañ ma lebal wala 200 000 te fekk gars yi bi ñuy génne signature bi ndaw si signé moom 2 millions wala 3 millions lañ génne jox ko te fekk 200 000 lañ ko jox. waaw son bu waaw. gis nga soxna Aïda Mbodj mii li ma koy digal mooy na dem récupérer xaalis dem leble ko te xam ñi mu koy lebal te li jàll mu xam ne jàll na loolu moo gën ndax gis nga bu détail bi bu ko toppee du liggéey te dinañ fi saraxe ay nit ci erreur. saraxe mooy. gis nga tey jii man Assane Mesere ma ñëw daal di leb ci banque bi Alaaji Sa Njoogu Mbeng lebal ma 2 millions ma ne ko 2 millions laay leb mu lebal ma 2 millions mu ne ma 2 millions yi nga maa di signé ni leb naa 2 millions. waaw mu ne ma signé waatil fii ma maa di signé mu def ko ci machine bi enregistré ko ma signé. mu nopp mu signé ko fépp ma signé ma nangu ne maa leb 2 millions yi ma daal di nopp mu jox ma 200 000. waaw ni ma demal ma dem maa leb ba maa ko war a fay. léegi nag bu fekkee ni ci lii lay sukkandiku moom pour xam nga ni waa APR fi nekkoon ñu bëgg ñun waa APR dañ doon sarxe nit ñi comme ça tey jii nga ñëw leb 2 millions ñu jox la 200 000 boo ñëwee ni man 2 millions laa leboon waaye 200 000 lañ la ci jox ñu ne kon nañ toppi kooka ko topp da nga koy tooñ ku topp ku doon leble da nga koy tooñ ki leboon rek lañ mën a topp ki mu woo mu ñëw dong la mën a topp ndax këyit yi li ci nekk mooy d'accord na ni 2 millions la leb. demee noonu ko waxee. neneen nu mu demee. maanaam ki leb. li mu leb. loolu lañ ko jox. waaye bi ñu génne xaalis bi. facturé wuñ defuñu ci loolu. maanaam dañ cee def lim bu ëpp loolu. maanaam moom moo signé. ci xaalis bi ñu ko jox. waaye moom dañoo def ci këyit yi nii 2 millions lañ ko jox. maanaam moom Sa Ndiogou nii demal son bu jox la. dina la jox dara. man ma ñëw jox la 200 000. maanaam ni mu demee fekk man bi ma demee dama ne ko Sa Ndiogou Baye Assane de 3 millions laa ko jox. xam nga nu mu demee. waaw. nga daal di ñëw di leb 2 millions mun la 2 millions yi de mën nañ la ko lebal waaye nag ci biir 2 millions yi 500 000 laa lay jox li ci des kii boo d'accord. kon kay mesere fekk si nga mën. waaw dama ne loolu lay demee dama ne loolu laa la wax yow mi ko nangu yow mi nangoo jël loolu. waaye léegi caay-caay googu Aïda Mbodj dina ñëw gis ko ba pare bàyyi mu dem. waaw yaa ko nangu Aïda Mbodj wur see topp kee ndax Aïda Mbodj bu ñëwee ci lim sukkandiku mooy këyit. mais lii caay-caay la du caay-caay de yow yaa ko nangu. mais ki ko proposé nag. banque boo fa demee di leb banque. man dem naa leb ci banque 500 000. bi ma ko lebee. ab banque fi nekkoon fii. waa ji mi ngi ma jox 400 000. exemple ma naan ne ko 100 000 mu ne ma 100 000 dafaa des. après mu daal di may kiyaat dagg te da ngaa war a fay weer wu dee 60 000. maanaam yow moom ni nga doon lebee man laa musul ku koy lebee ci àddina. leb boo xam ne yow gars yi lay fay ko dañuy ñëw taxaw. non loolu moom leb banque yëpp a koy def. déedéet mu leen yoruma dara maanaam ñiy leb ñuy ñëw. non ñii di commentaire. waaw bàyyi ñuy commentaire non damaa xam ne dund nañ ko. am na banque yoo xam ne bu ñu la lebalee comme ça yow ki topp sa dossier ba lebal la moom dana xam sa place xam sa kër bu weer dee mooy ñëw ba sa place nga jox ko. mu am na reçu bu mu yor mu dagg sa reçu jox la. loolu am na mais gis nga ay kon banque dañuy déplacé wu ñu dem. waaw day fekk nangoo ñëw. ah day fekk nangoo ñëw boo sawaree dem boo sawarul moom mu yor na moto ñoom yor nañ seeni moto